dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm. indien ya doon exploité mine bu manganèse ba nekkee ca Kenya ba ndekete lu leen neex lañ doon def. l'observateur ak libération ñoo xëy xibaar ñu ne léexoot di scandale gu rëy moo fa am. journal Rue 15 angle corniche bi ne indien yi ci fraude lañ doon exploité mine yu Kenya ba. journal Futur Média bi yokku ca ne jot nañ ci exploité juróom fukk ak ñetti junniy tonnes ba rawale ko te loolee boo ko xaymaa ci xaalis moo ngi toll ci fukk ak juróom-ñeenti milliards ci xaalisu CFA. nekk njombe loo xam ne division des investigations criminelles moo ko feeñal ba wane lu leen lëkkale ak ñu ñuy tudd ci mbirum terrorisme. libération yéene kaay ne dëgg la mafia bu rëy di indien yee exploité mine ya ca diggante bët saalumu Kenya ba ak Madina Fulbe. yéene kaay bi ne ndekete gaay yi dañ doon exploité di rawale cib entrepôt bu nekk ca Cambérène lañ doon tëj lengo yi. am na téeméer ak ñeent fukki conteneur yuñ bëggoon a rawale Chine. takk der yi defi pexe ba gàntal ko teg loxo ña ca laale en attendant ñuy lijjanti loolu la njombe. leneen lu nu war a lijjanti moo di lay xew ca ICS di industrie chimique du Sénégal. lii quotidien lu doy waar moo fay xew te ñu fa doon liggéey ñoo ko wax. benn cadre bu fa nekkoon ne ICS yoreel na fisc lu toll ci 2 téeméeri milliards ci xaalis CFA yokku ca ne ICS du fay impôt du fay TVA du fay droit douane te itam du fay redevance minière. l'observateur ne boole ci ñàkkulum xëy junniy doomu aadama yoreel itam nguur gi 2 téeméeri milliards ci xaalisu CFA. milliards yi réewum Sénégal lijjanti nay bor. le journal réewum Sénégal bi di la Soleil xëy di faram-fàcce ak a leeral nin ko nar a fayee atte bor fay source aané direction générale bu Dakar Dem Dikk ndekete ay at yu yàgg nañ leen branché le courant fraude la. yéenekaay bi ne loolee nag moo tàbbal Senelec ci guddi gu bët setagul. borom kër yi amagul xar itam ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Sud du Quotidien ne góorgóorlu daal moo ngi wéy di sëngeem ngir xool nu muy def ba amum xar mu yóbbu këram. te li ministre bi ñu dénk wàllu yu waxoon lépp terewul ba xar yi fi mu toll kenn du leen laal ndax cher. góorgóorlu ne moo ngi xaar coggal gi war a jóge Mali ndax mu oyof ci moom. Harouna Gallo Ba jiite kuréel gu ëmbi sàmmkat ci réew mi ci l'observateur ne xar yaa ngi fi client yu ko jënd ci boppam lañu gisul. Tribune ne lu ci mën di am daal Sénégal ren 2 tabaski moo fi am ndax waa commission bi démb lañ doon séentu weer wi ba ñu gis nañ ko tax ñu ne altine fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin la ñuy tabaski. waa coordination des musulmans du Sénégal ne ñoom ca dimanche wala ñuy julli. lii quotidien ne loole di tekki ne ren réew mi dañuy tabaski ci xaajaloo li xaajal service yu état bi bariwul ay coppite yu ca am. Les Échos ne lu ci mel ni IGE OFNAC COS-Petrogaz commission nationale du dialogue des territoires ba ci yeneen i bànqaas ca pale ba lay des DSCOS ANRAC service civique national ak yeneen ñu transféré ko ca primature Ousmane Sonko moo ko jiite njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite présidence. Walf Quotidien ne seenu ko doxalin mel na ni lu bokkul ci mbiri Tony Blair. journal Front de Terre bi ne Ousmane Sonko critique yu metti la defoon waa jile di Tony Blair barki démb moom Tony Blair ñu seen ko ca pale ba njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye dalal ko fa. journal L'Info ne liy dëgg daal ci mbirum Tony Blair Pastef da ko wàccu ba noppi lekkaat ko. yéenekaay bi ne tey laa leen di wax la tax ñu wax ko. Tony Blair ex premier ministre britannique la ci jamonoy Macky Sall Ousmane Sonko lu mel ni xamee la ko yàkkoon moom Tony Blair ni woon loxoom setut ca guerre bu Irak. yokku ca ne waa ji manipulateur dëgg la defkatu ñaawteef itam la te da koy jaare ci cabinetam. journal bi ne loolee waxi démb la waxi tey nag moo di ne njiitu réew mi moom Tony Blair moomee la dalal ca palais de la République. tax journal L'Info gis ne rupture di coppite gi gaay yi jaayoon askan wi daal ba tey ñoo ngi ci système bi fi nekkoon. système bi fi jóge Macky Sall moo ko doon jiite Juan Branco ne moom Macky Sall kenn waru ko woon a bàyyi muy génn réew mi. ci Tribune avocat bi ne Macky Sall njombe yi mu def ci réewum Sénégal ba tey moo ngi ni fàng te kenn saafaraagu ko. li tax mu ne àndul ci doxalinu ko Diomaye ak Sonko ñoom ñi bàyyi Macky Sall muy génn Sénégal te lijjanti wunu lim fi def ba noppi. ñi am dëgg lu ñu war a lijjanti ñoo di waa PDS di parti démocratique sénégalais. Les Échos ne xaajaloo ak xaxarante gu metti moo fa am. Woré Sarr mi ni bàyyi na kenn mësu koo élire ngir mu jiite jigéen ña. góor gi di président Abdoulaye Wade moo ko nommé woon. Karim Wade folli ko ba noppi fal Fatou Sow. Aliou Cissé moom ndam rek moo ko war ca gànnaar. Stade yéenekaay ne Mauritanie Sénégal suba lay doon ci 4 heures te jongante la boo xam ne tëggum dëndëkum semmiñ lay doon neex benn naqari benn te faaw gayndey am ca ndam ngir mën a xalaata jege mondial ba. record ne du yomb ndax derbi la te faaw El Tactico jooyantilim defoon naka RDC ci Dakar. Stade yéenekaay ne ngir loolu mën a am faaw Aliou Cissé soppi système bàyyi système yi muy forcé te dellu ci 4-3-3.